na yàlla rek a tax. lépp looy jëf bu ca séentu dara, bu ca leble bor, bu ca fayu bor, bu ca fayu bor, waaye na nga ko def ngir jëmmi yàlla sunu borom subhanahu wa taala. loolu nag day lu jafe-jafe, dema dem ba nga xam ne lépp danga koy def ngir yàlla, kenn du ca am ab cër, day lu jafe, doonul lu yomb. moo tax am na ku ñu laaj ci nit ñu baax ne ko lan moo gën a jafe ci bakkanub doomu aadama, mu ne ko al ixlaas. mu ne ko lu tax ixlaas jafe, mu ne ko bakkan da caa amul dara moo tax. bakkan lu ñëw day bëgg séddu, day bëgg am wàllam, kon soo ko xañee day metti ci moom. kon nag li gën a metti ci bakkanub doomu aadama mooy ixlaas. moo tax da nga gis nit mu nuru lool borom pëstéef, te amaana bu ñu ko jeexoon ba ci biir leneen la ñuy gis lu bokkut ak ixlaas. ixlaas nag te mooy lépp looy def di ko wax mu sell yàlla rek a tax. sunu boroom moo ko santaane ci alquranul karim, wax na ne yow Muhammad wàcc naa ci yow alquran ci dëgg, kon na nga jaamu yàlla, te soo koy jaamu na nga ko sellal, ndax diina ju sell moom la yàlla soxla. inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq fa'budillaha muxlisan lahu ddin ala lillahi ddiinul xaalis. waxaat na ne yow Muhammad waxal ne yàlla laay jaamu te damay sellal sama diine, yéen nag su ngeen ne jaamu leneen lu dul yàlla yéen a xam. qulillaha a'budu muxlisan lahu diini fa'budu ma shi'tum min duni. doomu aadama nag xam ne jëf ju muy jëf dafa am biir ak bitti. mi ngi mel ni yëre yi nga sol rek, yëre yi dafa am biir am bitti. jëf ji itam dafa am biir am bitti. biir bi mooy na nga fexe ba li ngay jëf na koy yéena ju sell lal joo xam ne yàlla rek mooy tax. loolu mooy biir bi. bitti bi nag mooy li ngay jëf bu ñu la xoolee na dëppoo sunna sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon yéena ju sell ju lal jëf ak dëppoo gu mu dëppoo ak sunna, loola mooy jëf ji sunu borom soxla. bu dee bu jëkk bi nga xam ne mooy ne ci biir, moo tax xadis ba waxoon ne innamal a'malu binniyaati. jëf yi ñi ngi ko aj ci yéene yi. bu yéene ji sellee jëf ji day baax. bu dee bitti bi nag mooy jëf ji nga xam ne day dëppook sunna, moo tax ba xadis ba waxoon ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. ku jëf-jëf joo xam ne dëppoowul ak sunu mbir dañ ko koy delloo. yaar yooyu nag bu ñu delloowaat ci alquran, sunu borom da ko ca dëxëñ ci benn laaya wax ne ku jébbal boppam yàlla te rafetal la muy jëf na xam ne jàpp na ca buum ga gën a dëgër. mooy ku jébbal boppam yàlla, kooku mooy ki nga xam ne jëfam da koy sellal ngir yàlla, te mu koy rafetal mooy mu dëppale ko ak sunna, kooku jàpp na ca buum ga gën a dëgër. wa man yuslim wajhahu ila allahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati lwusqa. moo tax sëriñ ba waxoon ne wa xassinil xidmata aydan bittibaa ala dawaami wa bi tarki libtidaa. am na ci saxaaba yi koo xam ne ba muy firi laaya ja li yabluwakum ayyukum ahsanu amala dafa wax ne axlasuhu wa aswabuhu. yàlla dafa wax ne dama leen di nattu di seet ku ci gën a rafet jëf. moom mu firi ko ne mooy jëgën a sell ak jëgën a jub. ñu ne ko lan mooy la gën a sell ak la gën a jub, mu ne la gën a sell mooy la nga xam ne yàlla rek moo tax, waaye la gën a jub mooy la nga xam ne dafa dëppoo ak sunna sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax yàlla wax ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saaliha, te mooy na dëppook sunna, wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, te mooy la muy jëf na yàlla rek a tax. nit nag mën nay jëf
loo xam ne bu ñuy xool ci kaw gi day mel ni jëf ju baax la waaye wax naa sànq ne soo ko jeexee ba ci biir ndeke du jëf ju baax la koy firndeel mooy ca jamonoy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am mbooloo mu daje woon ñëw laaj ku ndigal ne ko dafa am ñoo xam ne seeni kër dafa sori jumaa ji ak màggat ñeek ñu lompoñ ñi ak guddi yi nga xam ne day taw wala muy sedd ñu bëgg a tabax nag jeneen jàkka joo xam ne dañ koy def ci beneen barab su ko defee ñi mënta egsi ci jumaa ji di fa yem xam ngeen ne loolu soo ko déggee day xalaat bu rafet waaye bam ci joxee ndigal ba ñu ko tabaxee ba mu sotti ñu ñëw ci moom sàkku ci moom mu teew fa julle jumaa ja ba mu koy waaj alquran dafa daal di wàcc daal koy tere ndeke booba ay naafiq ñoo tabax jàkka ja bëgg di fa daje ñoomu neen di fa tër ay pexe yoo xam dañ ci nasax lislaam yàlla nag xamal ko nag sang ba alayhi salaatu wasalaam ne ko walladina taxadu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna almuminin wa irsaadan liman xaaraba allaha wa rasulahu min qabl wala yaxlifunna in aradna illa alxusna wallahu yashhadu innahum la kaadibun kon am na ñoo xam ne ña ngay tabax jàkka naara lu baax lañ ci jublu màggat ñi ak ñu lompoñ ñi ak suy taw ak bu seddee yooyu la ñu teg ci say loxo ba nga defee ne dëgg la fekk nag lu nasaxal lislaam lañ bëggoon di ko nas ca jàkka joojee ne ko nag laa taqum fiihi abada bu fa teg sab tànk bu fa dem kon gis nga ne tabax jumaa ni mu nuroo loo xam ne lu baax rek la ndeke leneen mën na caa rax kon ca jamonoy sang ba am na ñoo xam ne defoon nañ ko te leneen da caa rax lu mel ni jihaad fi sabilillah ak xeex ni mu mettee ndeke am na ñoo xam ne suñuy xeex yàlla taxul ñuy xeex am na ku musa laaj yonent bi ne ko ar rajulu yuqaatilu lil maghnam wa rajulu yuqaatilu li yudkar أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على
الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. dafa am ku laaj sang ba alayhi salaatu wasalaam ne ko ñiy xeex ci yoonu yàlla nit kiy xeex ngir bëgg bu ñu notee noon yi bay séddoo alal ja am ca wàll kiy xeex ngir bëgg ñu gis ko gis nam ma ne kan moo ci am yoolub yàlla mu ne leen kiy xeex ngir yëkkati baatub yàlla kooka rek mooy am yoolub yàlla ar rajulu yuqaatilu lil maghnam wal rajulu yuqaatilu li yudkar wal rajulu yuqaatilu li yura makanuhu faman fi sabilillah qaala man qaatala li takuna kalimatullahi hiya al ulya moo tax ñu war a xam ne kon looy def na doon yàllay kese sidna ali ibnu abi talib mos nay nekk ci xare di jihaad ba jekku am noonam ba tër ko ba fab jaaseem waaye noon bi ne xaax ne ko tëf ci xar kanam mu daal koy wàcc ba mu ko wàccee ñu ne ko yow da nga jekku sab noon waroon koo jekkali lu tax nga wàcc ko mu ne bi ma ko jëkkee jekku booba noonu bi yàlla laa jekku waaye bi ma tiflee samab noon laa jekku te waruma rey samab noon daal koy bàyyi kon gis nga ñoom lépp lu ñuy jëf pas-pas rek moo koy lal looloo tax sëriñ bi wax ne yàlla amul soxla ci li feeñ waaye li ci biir xol bi loolu la yàlla soxla fa rabbu yanzuru ila ma batana wal xalqu yanzuru ila ma alana nit ñi moom li feeñ rek la ñuy xool boo gisee lislaam nag narga nit ñi ci ixlaas bëgg ñëpp am ko mooy adduna si ñu nekk su ixlaas amul dara du jekk jafe-jafe yi nekk ci adduna yépp la ko waral ak la ko lal mooy ñàkk ixlaas mooy loo xam ne kon lu yàqu moo ko yàq boo demee ci kër bu ixlaas amul ñaari way dencante seen diggante du baax boo demee ci diggante kilifa ak njaboot su ixlaas nekkul ci seen diggante ànd ba du baax bu dee mbooloo mu ànd ixlaas moo koy lal seeni xol yàlla kese nekk ca wala seen ànd du baax kon lu mu mën a doon ci àdduna rek ixlaas moo ko war a lal su ko defee mu baax ixlaas nag am nay màndarga yoo xam ne moom lañ koy xamee képp koo xam ne da nga jóg laxasaayu di góor-góorlu di liggéeyal yàlla wax ne da ngay liggéeyal sëñ bi te bëgg siiw bëgg ñu xam la na nga seetaat sa bopp na nga nafaraat sa pas-pas na nga fóotaat sa xol ndax kii def ngir yàlla da ngay xam ne yàlla amul kumpa kon soo bëggee siiw bëgg nit ñi xam la ngay def na nga seetaat sa bopp kon nit kiy liggéeyal yàlla du wuta siiw am nituk yàlla kuñ doon wax Ibrahim ibnu Adham mos tañ ko laaj ne ko ndax sab xol mos naa sedd bis mu ne waaw bis bi sama xol gën a sedde mooy dama doon tukki ba àgg cib dëkk fekk mu guddi xawma fa kenn ma jubal ci jàkka ja ubbi jàkka ja daal fay tëdd di dallu bilaal ji ñëw ci fajar di noddu si fekk ma tëdd xamul may kan mu jàpp ci sama tànk diri ma di ma wat ba ca bitti mu wàcc ma fa defe ne ku àndul ak sagoom la umpule gi mu umpule ba tax mu di ma wat di ma génne keroog la sama xol sedd boo xam ne musu koo sedd kon gis nga moom fa mu toll ci sunu borom umpule gañ ko umpule ba di ko diri moo sedd xolam kon nit koo xam ne da ngay def ngir yàlla foofu nga war a nekk waaye doo wut a siiw
doo wut ñu xam la siiw nag suñu borom moo koy nattoo ku ko soob ndax ñi mu yónni kenn gënu leen a siiw ay xejjam kenn gënu leen a siiw kan moo gën a siiw borom pàkk bi ñu toog kenn gënu koo siiw waaye ndax sàkku na ko ndax wut na ko déedéet kon deesu ko wut deesu koo sàkku kon beneen màndarga mi ñu xamee ne kii am na ixlaas wala déet mooy nit ki day tuumaal bakkanam doo def dara ba defee ne da nga xadd kaaba gi loo def na nga ko xeeb ndax nit ki li ko waral digganteem ak boroomam la ci ëpp xamu ko lam ci xam akus néew la ci ëpp munu ko lam ca man akus néew la ci ëpp jëfu ko lam ci jëf akus néew la ci ëpp amul ixlaas la ca am ixlaas ndax sunu borom nangul na ko wóoru ko moo tax am na ci borom cër bu mag ku jege yàlla koo xam ne ci mu jëm da doon jooy ba muy jooy am ñu ko seeti ne ko yow looy jooy te lu baax lu mat a def nga ko kayfa tabki wa anta qad sumta wa qumta wa jahadta wa tasaddaqta wa xajajta wa atamarta wa allamta wa dhakarta lépp lu mat a def nga ko julli nga woor nga jihaad nga sàkk nga sarax aj nga umra nga jàngale nga yare nga kon looy jooy mu ne leen li ma def lépp ana lu ma wóor ne suñu boroom nangul na ma ko ndax yàlla moo ne innama yataqabbalu llahu min almuttaqin yàlla nee na ña ma jox sama cër ñooñu lay nangul ndax wóor na ma ne jox naa yàlla ab cëram ba ko ñetteel moo di soo amee ixlaas la ngay jëf da nga koy nëbbu jëf ja gën a nëbbu moom la sunu borom gën a soxla mi ngi mel ni fondement ci tabax fondement bi kenn du ko gis te kat moo yenu tabax bi fondement bu dëgërul tabax du dëgër kon ixlaas dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne lu baax la muy def da koy nëbbu du bëgg kenn xam ko waaye soo dee bëgg jëf su mbooloo mi teewee nga jëf waaye soo wéetee doo jëf na nga seetaat sa bopp ba ca tege moo di nit ki liggéeyal yàlla laxasaayu ne damay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ne ca kanam ak ne ca gannaaw ñoo war a yem fi yow koo gis muy xëccoo jiitu na seetaat boppam nit koo xam ne da ngaa sellal fuñ la teg rek da nga naan fii la moo tax xadis boo wax ne tuuba li abdin axidin bi inaani farasihi fi sabilillah ash'asu ra'suhu mughbaratun qadamah in kaana fi saaqati kaana fi saaqati wa in kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasati nee na texe ñeel na jaam boo xam ne day liggéeyal yàlla waaye fuñ ne ko fii la rek foofa lay yem du xëccoo dara am na xare boo xam ne bi ñu xaree ba noppi Sidna Omar da doon laaj ñi faatu ci xare bi ñan ak ñan la ñu koy limal di ko limal ne ko nag am na ñeneen ñoo xam ne xamuñu leen mu ne Omar xamu leen waaye yàlla xam na leen kon nit koo xam ne day wut day jëf na fexe ba la muy jëf boom ca am soxla na ko nëbbu ndax sëñ bi nee na fa laysa yughnika ridal xalqi isa lam turdi mawlaaka faxit an zalida yàlla bu la gërëmee sa lépp baax bu la nit ñi meree tam du la wàññi dara waaye nit ñi buñ la gërëmee te yàlla jéppi la du la jariñ dara kon ixlaas day buntu bu yaatu boo xam ne bu ñu delsee gën koo yaatal xam ngeen ne fan yi ñu weesu nag muy keroog àllarba dañ doon fàttaliku bis boo xam ne mooy ndamul lislaam ndax sëriñ bi ba ñu koy génne réew mi dañoo bëggoon faytaalub lislaam bi waaye suñu borom yëkkati ko ba nga xam ne ba muy dem bu doon weer bi mu delsee jant la ñu defal ko ngan gu rëy ñu doon fàttaliku bis booba nag keroog àllarba kon bis boobu ñu ngi ciy ndokkeel sëriñ bi di ci ndokkeel lislaam bépp waaye di ci ndokkeel njaboot ga nga xam ne ñoo ko doon ganale muy njabootu maam Cheikh Anta ci bis ba itam am leneen lu xew lu dal ci kaw lislaam dal ci kaw yoon wi dal ci kaw sëriñ bi muy kenn ci njaboot gi di bokk ci sunuy kilifa wàccub liggéey kooku tam ñi ngi koy ziyaare sëriñ bi di ko ziyaare lislaam bépp waaye di ko ziyaare nag ahlul quran waa al quran ñoo ñàkk kon nag yàlla na ko yàlla teeru ci àjjana jëgën a kawe ma an nabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihin wa xasana ulaika rafiqa yàlla na yàlla gën ñoo sàmmal sëriñ bi ba lépp lu mu sumb yàlla na koy yeggale ci sagoom te nu ànd koog moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.